liberté d'expression et de réunion droit boobu pendant très longtemps daanaka droit boobu dañ ko xaañoon Sénégalais yi tere ay manifestation ci biir Ndakaaru maanaam quartier Dakar Plateau ñu ngi waa état Sénégal surtout nguur bu bees bi pour que ñu lever cette interdiction mbirum arrestation nag bëri woon na fii diggante mars 2021 de octobre 2023 lu ëpp junne doomu Sénégal jàppoon nañu leen tëj leen ci biir kaso journaliste yi tamit vraiment war nañu leen masawu war nañu tamit réformer justice ñetti at yi passé justice dañ ko teg ay tuuma yu bëri fexe ba ñu réformer l'enseignement coranique fexe ba xale yi di ngeen a jàng ci ay conditions yu sell dafay protéger seen droit et doot yi fi nekk di yelwaan ci tali yi di exposer seen bopp munoo am ci sa biir réew lu ëpp 100 000 enfants talibé dóor yi jeng yi yooyu yépp dafa àndatul ak jamono. ñaan autorités yu bees yi ñu dimbali ñu ci parce que bu ñu rëccee ñun dinañ am problème parce que man sama bopp ba ma toogee ak moom nee na ma jaay na 500 cantines te cantines yi li ci gën a moins cher 6 millions lay jar bu dee jaay na 500 cantines donc ça veut dire que jaay na 3 milliards te marché ba li mu fa tabax matul 1 milliard parce que tey jii def nañ am nañ benn rapport d'expertise boo xam ne Sadi moo ko def li mu fa def matul 1 milliard la mu fa exécuté ci travaux yi matul 20%. donc kon ñun ñoo am problème te bu continuer di jaay parce que ba léegi mu koy def parce que marché ba benn couloiru 13 cantines la fa dem defar ko ba mu rafet di ko filmer di ko jaay ci internet bi di ko proposer nit ñi di leen amadouer nit ñi di ko continuer di ko jox xaalis parce que amul doole bu mu liggéeyee marché bi bu amoon doole bu mu liggéeyee marché bi du jéem a du jaay kii bi depuis 2020 kii mu ko jaay tamit dafa nekk en contentieux ak moom à la justice noonu lañ def ba jot ci contrat bi beneen bi nag mooy ñi ngi lancer un appel boo xam ne képp ku jël sa xaalis dugal ko ci marché boobu wala nga jox ko Alain wala nga verser ko fa na nga ñëw rapproché wu au niveau de la mairie ñu xam yow la ak la nga fa def ak ñaata la parce que Alain ci boppam boobu ba léegi ñi ngi koy woo pour ñu toog def état bi pour mu wax li mu dugal ci xaalis ci marché bi ak li mu encaissé ci xaalis mais dafay bañ autorité yu bëri da leen yónni ci ñun yónni na fi ay ministre ancien ministre habitat ministre du commerce ay grand sëriñ ay ministre conseiller ñooñu ñëpp yónni na leen au niveau du maire pour ñu toog waxtaan mais kaddu maire musul changé da leen de man pour ma toog ak moom na ma wax état wu li mu def ci marché bi ma xam ñaata la ak xaalis bi mu dugal ci marché bi xaalis bi mu encaissé ci commerçant yi ak ñi bëgg acquéreurs yi ma xam ñaata la ñu soog a mën a toog wax ci base yooyu laa mën a toog waxtaanee mais boobu ba léegi defu ko donc képp ku jël sa xaalis dugal ko foofu na nga rapproché wu au niveau de la mairie ñu xam yow la kan la ak naka la beneen bi nag mooy ku dugalagul sa xaalis à partir de tey boo dugalee sa xaalis foofu mairie bi génn na ci liyeetul mairie bi parce que fu mu toll nii ñun bu ñu toogee di ko seetaan non seulement problème bi ñuy am mooy ëllëg si biir dinañ soxla ku yeggali marché bi sax mais duñ ko am parce que li mu lekk ci xaalis ci marché bi dafa bëri. 1070 milliards de denrées alimentaires 1,5 entre 1,2 ak 1,5 million de tonnes de riz 600 000 tonnes de blé 450 000 tonnes de maïs plus de 260 000 tonnes d'huile 347 000 tonnes de fruits et légumes 66 milliards loolu rek moo lay wan ni partenaires yu mel ni suñu leen amoon suñ ci amoon fukk ñu nekk locomotive yi commune bu nekk ñu dem jël fa 200 hectares te xoolal fii na mu ndawal comparé à 200 hectares vous imaginez ce qu'on peut faire sur 200 hectares léegi 200 hectares bu nekk nga def ko benn hectare def ko benn serre bu mel nii daal di former xale yi ba nga xam ne nii kenn du importer ci fruit kenn du importer ci légume su dee léegi lii mën nañoo def lii 200 hectares bu nekk nga def fa benn usine bu ndaw boo xam ne nii léegi da ngay dem Inde usines yi ci benn conteneur lay nekk nga xam ne léegi tomate bi su fa jógee kenn du transporter tomate mu yàqu. 2019 fii comme président tribunal j'ai demandé à un archiviste de métier à Mbacké na mu xoolal ma lu fa xew lan la defal na ma un document boo xam ne nii de 1964 à 2006 wax ma lu fa yàquwut lu fa des ci lañ sax dem ba gis année 2005 ak 2006 à Mbacké pratiquement registre amatu fa c'était inadmissible moo waral ngeen dégg léegi ma doon def annulation yi di defaraat ay naissances yu bees parce que la reconstitution loolu gouverneur de région moom la yoon wax mu jël un arrêté nommé benn commission boo xam le préfet du département ak son adjoint ak le maire de la commune bi registre yi yàqu ñoom ñett ñooy doon membre yi te depuis 2 ans yi pratiquement def nañ ba à 80% li fa yàqu woon lépp réglé nañ man également ma leeral loolu ndax amoon na tuuti ay débat ak yi wax
ci téere boobu ñu tànk ñu tuddee ko plan stratégique de développement plan boobu nag moo ñu may tey ñu def ko xayma ko xool fan lañ ci toll mooy lan 2022 ba 2026 ñeenti at la woon naka la ñuy jógee adhérents yi mooy ñu tabax ay agence waxtu bii may wax ak yéen am nañu agence Fatick mu polariser département yi Sine Saloum bi am nañu agence Mbacké mu polariser département yi nekk zone Bawol ñu daalee wut ay xarala yi baax a baax xarala yooyu moo di nañuy jël informatique bi ñu gën ko utiliser ci la ñu collaborer ak école supérieure polytechnique ba tey am nañu li ñuy wax ay logiciel yooyu dafay nekk ci biir hôpitaux yi day nekk ci biir centre de santé yi mais surtout ñu ngi ko soog a commencer ak pharmacie lan lay permettre à la minute adhérent bi bu ñëwee taxaw daañ ko mën jox bon de commande jox ko médicament dinañ xam ndax kii adhérent la ndax kii mi ngi cotiser te loolu yëpp da doon am jafe-jafe ci ñun. leneen li moo di lan ñun dañu di mutuelle bu nga xam ne yemul rek ci rembourser ay garab dañuy jàppale askan wi jot na ñoo def ay centre de santé yi nga xam ni dafay ñëw pour teeru askan wi ñu feebar te mënuñu fayeeku ñu daalee xool prix yi woyof ci ñoom. di ñu xaymaa suñu budget mi ngi nekkoon ci 2 milliards mais 1 milliard 300 millions yi yëpp ñu ngi ko fay adhérents yi ñu ngi ko fay pharmaciens yi fay ko hôpitaux yi fay ko centre de santé boo gisee ni loolu montant boobu dafa bëri ndax boo dee man mutuelle laa bokk nga yor lettre de garantie boo demee hôpital danaan kii kat nu ma koy facturer bokkul ku nga xam ni yorul mutuelle boo yéene si di fajee ko suñu système dañuy wax patient à ses frais maanaam patient bi moom la ñuy xool ci capacité am lan la mën a fay bu dee moom 10 000 la mën a fay fekkee am na lettre de garantie ñu xayma ko mu ëpp loolu 5 fois donc fu ñu waroon fay bu fekkee ne adhérent bi ñëwul ak lettre de garantie 10 000 francs ñaari junne fekkee lettre de garantie bi la dañuy facturer ay fukki junne vous imaginez loolu nu mu chéré loolu moo tax ñu ngi ciy waxtaan ak waa ministère des finances ak waa ministère de la santé te dégg nañu léegi lu ñuy wax dal na suñu xel ñu ngi góorgóorlu ak ministre bu bees bi comme nu ko représentant waxee ñu daalee waxtaan ci politique yooyu ñoom seen bopp ñoo ko wax mën xool naka la ñuy xoolaatee prix yi ñu harmoniser ko